sëriñ Bay Saar radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu yàlla. sëriñ bi ne ko Babacar Saar bàyyi lii ngay def daal di yëkkati ab kaamil jox ko ne ko demal jàngi te bàyyi sa taxawaalu bii sa yëngatu bu bari bii. mu daal di teg kaamil ba ci ab taal bu fa nekkoon. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko li ngay def lu mu doon. mu daal di wax luy xamle ne yaa ko waxoon yaa ngi nii kon duma ko jàng siiw na. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar nee na bis diir bu gàtt ca kanam kenn dina jóge fii dem aje ca sama dëkk bu tedd boobee ñuy wax Tuuba. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar nee na bis diir bu gàtt ca kanam kenn dana jóge fii dem añe ca sama dëkk bu tedd boobee ñuy wax Tuuba. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax dalaa'ilul xayraati li muy windu lu muy wundu mooy firi. ñu ne ko tegtali yiw yi sëriñ bi ne man mii la doon wax man la doon tegtal wér na. am na jullik suba goo xam ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa yéex a ñëw lool ba sëriñ Aafiyatu radiyallahu taala anhu di bëgg a jiite ba ñuy le xaam ba ne xadd xaamati soloox sëriñ bi ne cëpp fa mu war a taxaw te kenn xamul fu mu jaare ba musal ma lee ne fajar gi xanaa xaw naa naaje. ñu ne ko waawaaw sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne fa ñuy salaatoo ak fi may agsee fii doxum ñetti junni at la ci fasu naaru góoru pepp wér na. pepp wuy lekk wu ni lekk wallahu alam. yu mel nii sëriñ bi daana ko faral di def waaye yëpp ci jullik suba lay doon. li ci ëpp itam saa su sëlmalee dana leeral li tax mu def ko. yëpp itam njaarim la tàmbalee atum mësasin ba ni mu làqoo. wallahu ala kulli shay'in xadir. bismillah barke borom Tuuba. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax xam ngeen luy taxa dem ca barab bu tedd baa mooy àjjana. ñu ne ko xanaa nga dimbali nu ci. mu daal di bind ci suuf jébbalu ne xam ngeen jébbalu nu mu demee ci yoonu àjjana. ñu ne ko xanaa nga dimbali nu ci. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne fii gaalub jéeri gi di taxaw mooy saxaar gi. ku fa dem bëgg a dugg na ngay def. ñu ne ko dangay ñaan paas wala wut paas. sëriñ bi ne bu gaal gi dikkee boo ñaanee paas dugg nag. ñu ne ko bu gaal gi demee yóbbu la. sëriñ bi ne boo ñaanul paas ba noppi dugg ci gaal gi. ñu ne ko bu gaal gi demee yóbbu la. sëriñ bi ne demin wu diis ngay dem. boo ñaanul paas duggoo ci gaal gi nag. ñu ne ko bu gaal gi demee bàyyi la fa. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne loolu laay bañ. moom dugg ci gaal gi ñu di la finnaal ba nga àgg ci ab dëkk sax moo gën bañ a dugg ci gaal gi ndax bu gaal gi demee bàyyi la fi doo dem fenn wér na. wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi wa maa yaqiluha illa al aalimuun. murid saadix murid marid wallahu alam. loolu si jublu leeral ne waxtaan yi loolu lay leeral murid saadix murid marid. am na naar yu ma sa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dañoo dégg ñu ne yaag yonent bi lenn ngeen sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam te moom amul woon takk ndeer te weñ daawu ko laal. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen wax ngeen dëgg. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam ab takk ndeer la te ab takk ndeer weñ du ko dal te du am takk ndeer wér na. xëy na leer la bëgg a wax ndax am na yeneen nettali yu mu leeral tontu li lool. xoolal waxtaani sëriñ Tuuba wallahu alam. am na naar yu ma sa wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu dañoo wax ne sërif nga te nun sërif bu ñuul xamunu ko. te rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi nga wax ne yaa ko wuutu daa weexoon. sëriñ bi ne leen wax ngeen dëgg waaye bët li ciy ñuul ak li ciy weex lu ciy gis. ñu ne ko li ciy ñuul. sëriñ bi ne leen mana ba muy gis maa doon peru bëtam moo tax ma ñuul wér na. ku nekk kéem fi am xelam toll la koy tontoo wallahu ahkam. ay naar mas nañoo ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko boo tàllaloon saw làmmiñ dananu xam yaay yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wala déet. ndax am na ab ñuul ñuul bu nekkoon ci làmmiñam. sëriñ bi jox leen xaalis
ba tege woon foofa ne leen fob leen ñu daal di dem. ba ñu demee Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax ña fa toogoon ne leen baa nangu ngeen ku leen nax ci nun ñu ne cell mu waxaat ko ñu ne cell. sëriñ bi ne loolu yi ñu fi jël bëgg maa nax képp a tax ñu fob ko. nuróole googu ñu may nuróoleeg rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba di ma laaj firnde xaalis bi rekk la ñu bëggoon di wut lu ma neex. waaye man ku ma nax ci rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ma nangu. mbaa nangu ngeen ku leen nax ci nun ñu ne ko waawaaw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne nangu leen ko de, ku leen nax ci nun du tax ngeen naxu de, war wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax kaamil bi ñaata xisib la. ñu ne ko juróom benn fukk. sëriñ bi ne boo ko defee fukki xaaj ak ñaar, xaaj bu nekk juróomi isib. tabla ji mi ngi nii mooy der bi, baraade bi mooy kaamil bi, fukki kaasi ak ñaar mooy jukki. saa boo ko xellee ba mu àgg nga jox ko fukk ak ñaar, séddale nga téere ba. bu ñu ko naanee ba delloosi ko ba nga dëpp ko, jox nañu leen yoolub jàng ab kaamil. wér na. faw itam da ngay wax bismillaahi. dégg naa ko ci yeneen mag, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ñu mu mas a tàngalal warga jox leen kaas ya tàng lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ñu mu mas a tàngalal warga jox leen kaas ya tàng lool ba kenn mënu koo laal, ñu koy awante. sëriñ bi ne leen xanaa daa tàng? ñu ne ko xaw naa tàng de Mbàkke. sëriñ bi ne xam ngeen lu ma ci jubloo? dama bëgg ngeen sax ci. bu ngeen ci saxee dàkk ba bàyyi koo fi mooy faatu. lakk-lakk yooyu ngeen di lakk ci seen cati baaraam yi ak seen tuñ yi mooy seen wàll ca safaan ba ëllëg. wér na. su ko defee ñam wu tàng moom dañu koy maytu ni mu ñëwee ci xadiis yi. naka noonu ak naan. sëriñ bi nag daa ami jagleel yoo xam ne moom rekk moo koy xam ak ki mu ko leeral. ndegeem leeral nañu lii ci attaaya te kafe itam da ciy mën a ànd, danañu xam ne tàng gi amul lor ci nun. mën naa amit sëriñ bi tàngal kaasi ngir bëggoon a leeral loolu tey, ndax gis nañu li mu ci teg. xam ngeen lu ma ci jubloo ba wax ja jeex, wallahu alam. am na naar yu ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca gànnaar ne ko dañoo dégg ñu ne yaag rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lenn ngeen. sëriñ bi jëlum soow def ca ndox suukar ko ba mu seey, mu ne leen naan leen. ba ñu naanee ba noppi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen ndax mën ngeen a teqale yatt yooyu lu ne dellu fa mu nekkoon, te mooy soow ndox suukar. ñu ne ko kenn mënu ko ku dul yàlla. sëriñ bi ne leen kon bàyyi leen nu foofee. wér na. yanqaadu li jawaabu kulli saaili mimman li qalbi jaada bil masaili. loolu sëriñ bi moo ko bind, wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Muhammadul Amin doomam radiyallahu taala anhu, nanga ma téyel barab ba ba mu nanga ma téyel barab ba bu mu gent. siiw na. nee nañu Mbàkke Kajoor la, wallahu alam. sëriñ Mahmadan moom sëriñ Masamba radiyallahu taala anhuma bi mu joxee sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab kaamilam da ko ne ku def nii maa la jur àdduna maa la jur allaaxira. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama am kuy defarwaat. sëriñ bi ne ko abal ma fii fu ñuy tudde yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama kenn wër taraf. siiw na. loolu nuroo naag li ñuy nettali ci al imaamu Malik radiyallahu taala anhu ne mas nay nettali ay xadiis jiit fett ko juróom-ñeenti yoon te yënguwul ngir màggal weqi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. loolu nag war nanu lool ci waxi sëriñ bi qadri ijlaalika shaykhaka tafuuz bima turidu wa bihil yumna taxuuz, wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xuru Mbàkke ngar mooy fu ñuy def dugub. ngar lu ñu muur la, ku amul muur du fa ñëw. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ñëw xuru Mbàkke ba muy dem ne Baabakar barab baa ngoogu te mooy fi ñu ko denc. bu ma soñoon kenn du ma askan fenn fudul fii. siiw na. li tax ma indiwaat ko daa am tuuti lu ci dolli ko, waaye yaakaar naa benn la, wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu, Ibra Faal la ko daloon ba muy wër da koo dalaat ci barab bii. fu ne ma nga fay dem di wër leerug barab bii. siiw na.
sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu da koo yabaloon ngir mu dëkk foofa yàlla